pekerjaan juga aku. Ini aja lah. Gerobak. War la jappale ndax nga meuna gëna jappale dooma arama yi askan wi la jappale man buma jappale askan wi la jappale na xol ni tay waw xol ki fa la ma jël ci ak moto deug la bu ñu reujot bu dina ci lan lan nek 9h kelma ci tol tol waw li ni liggey kan moko kan ken fay ñu yalla mu am fay rek mu meuna fay ñu bu doon xaliss ak xaliss kon am nañ alal ndax ni liggey amul kenn ku koy liggey ci aduna amul ku ko ñëmé liggey ci aduna bu doon alal lañ taxaju ko heure bi bamba dina ñew taxaw ni le hey nga na ñu la jox 20 million bon joxul juroom ben million ken dula dimbali deug la te far fas bon ko joxul waji bu gennul ci barab ba ak famu wara nek mu leer neen famu wara nek yow dañ fa wara liggey ay doom adama fa nek dañ fa wara ne dañ fa wara liggey non buñ ko joxul juroom ben million moori jann ji du genn kon ñun duñ liggey dañ la koy jox bu ba ken dula upp xaalit ci aduna deug la ñun bi sessu ñu kon loolu kitabé mo ci wara japp kitabé mo ci wara japp pour nga mëna dimbali doom adama yi parce que li da melni yombul goudi heure bi ñe xam nga ni teddu ñu nelawu ñu nangul la dugg ci biir kër gi ndax gis nañ jann mais ya garun ci kenn heure bi kudul mori kon mori eta bi warna la jappale ngir meuna gëna dimbali doomu adama yi te tamit deug la li ni yombul dedet li yombul mori xol heure bi li li lepp nak dayam lu koy waral ndax yow dama lay liggeyal wax la dama lay wax te yow doko nango def boko deful nak après yow dang may sonal benen yoon bu amate bu defete ni duma ñew ndax yow amna luma leen waxon ñom waaw legi lolu def ko waaw legi nak bu ko deful nak ñi lay deme rek chaque jour mu wala chaque jour dalay wo man soxlo ma chaque jour may wo mo do nit wër te deugar bop niki limi liggey yalla may ko ko mu xam ko da ko koy nangul lim lay wax
nga nango ko def mais yow bo fi ñewé ci kanam boy kay nga deg tungul rew ñu nekkal Legi saxu dum koy pousser ni nak nak rek parce que la message ni la xol wala xol rek la bi ak metta yalla da ngay problème sou kraf ya ni ba am bi la ngal ni dan bu ñuul la waaw bu ñuul ku xey mala du ci soobu ko fi ni ngay ni baati leer ko japp japp ñam ra yo
Lambe mënu tag saako am nga saako ne saako vide fatu saako ni ile no ba ni tek biso ngene ci met biso ngi non ci saako ni tek more more ki xamna xama son na wane mo pose non non balou def magou dou def wala gatt rek kon ñu ngi fer bi fer bi fer bi ko ne wofi de est ce que teju ko ya ci bi nak ya ci da gatt
Dengan dengan kau sorry nak dekik dekik tu si dek kerana pak bukan saya gini sih dek tu bukan orang pada keberi kau. Abah salba inon, lu fangkan lu kerja. Abah salba nak terapi warna nyaw teklo hande di jombul. Kalau kaj pasang enggak enau. Kacang buku kita dah enau. Jangan jemur japu kok deh, dengar? Mau ke efek pada orang kau.